li ci yéeni kay Omar Bun Khattab Gueye dañ ci àndal. garabu réero waxtaan mooy lu koy gor waxtaan ba déggoo la nguurug Sénégal def ak syndicat kërug liggéeyukaay yi ci mim réew di Sénégal Walf Quotidien ne geraw bi takk na jeex tàkk jamono yi kay dañuy jël ngànnaay yi teg fële fas yéene nag amal ak bër ñu naan ko trêve de grève gars yi front de terre yi ne pacte de stabilité sociale boobu lay démb lañu ko signé ci bisu 1er mai Modou Guiro jiite synthèse na lii taarix dina ko bàyyi xel un tournant historique bay di añ président bu CNP mu ne bu entreprise yi doxee rek réew mi dox ndaxte réew liggéey mooy li ko yor Ousmane Sonko premier ministre bu Sénégal moom mi ci pacte boobu lee ànd ci ak Modou Guiro mu ne nanu ko def bu ne nan ko waxtaanee moo koy jiitu réew mi bu naree dox ñëpp ciy jàpp waaw trêve boobu lee pour ñetti at noonu la ko yéenekaay bi di 24 heures waxee gaay na waaw waaye déet ci bisu 1er mai boobu lee yéenekaay bi di Le Quotidien ne démb signature déggoo bi nguurug Sénégal séq ak syndicat yi ngir ñu amal bër Modou Guiro ne liggéeykat yi Sénégal ñoom daal li ñuy bañ li ñu jotoon a téye ñu bañ ci wàññi dara maanaam ñu yokkal leen bañ leen a wàññil bay di añ na mbir mi daal doonul ay wax waaye ay jëf noo ci war a tegu Cheikh Diop ne accord yooyu le ñu déggoo duñ ci xotti lenn kii di président Bassirou Diomaye Faye ne gouvernement bi jël na ay engagement taxaw ne loolu le ñu siifi ak déggoo ko duñ si salfaañe lenn nanu ko waxee noonu lañ koy defee moo tax yaakaar judd na ci diggante nguur gi ak liggéeykat yi yéenekaay bi di l'info ne ci di premier ministre Ousmane Sonko jox na leen ay assurance teg ci siife ko ni ko yéenekaay bi di yor waxee moo tax kii di président Bassirou Diomaye Faye ci yéenekaay Serigne Saliou Gueye gi jël na ay engagement na lépp loo xam ne wax nañ ko dinañ ko def moo tax source aané Sonko daal démb macha allah ci signature pacte de stabilité sociale ci diggante patronat central syndicat yi ak nguurug Sénégal yéenekaay bi nataal ko ci jëmmi Ousmane Sonko Abbas Fall bay di añ ca wet ga mën a Sonko daal sucré ak miel maanaam démb daal saf na suukar loolu ba neex ni lem moo tax Diomaye jël fa ay engagement ci yéenekaay bi di Sud Quotidien ci diggante gouvernement bi patronat bi di njaatigéey kërug liggéeykaay yi ak syndicat yi yéenekaay bi di Le Soleil tuddee ko une signature de 1er mai maanaam mai ni loxo maanaam lu ñu siifee ñoom ñëpp ànd nañ teekoo ci benn loxo waaye démb xol yi nekkul woon ci feetu yéenekaay bi di enquête di ñu wax lu tax ndaxte démb liggéeykat yi ñoo taloon a feetu waaye ñi ñàkk seen liggéey te taluñu ko woon danoo tëgg ay ndab maanaam def conseil de casserole yéenekaay bi di enquête ne démb kii di Abbas Fall may ñu ko lenn yuuxoon nañ ko ba xolam sax xaw a génn loolu nag ñi ko def mooy liggéeykat yi ñàkk seen ku liggéey jàpp ni nguurug Sénégal da leen a rey faat leen moo tax ab keesu néew lanu gàddu sol yu xonq cuur ñëw ci kanam Abbas Fall di ko xaxar teg ci di ko yuuxoo ci yéenekaay bi di L'As ñi ngi yuuxu rek ñoom mbokki Farba Ngom yi ci yéenekaay bi di Évidence ñi ànd ak Farba Ngom di ay xaritam di ay sympathisant ñoom liñ bëgg mooy ñu may Farba Ngom lii di liberté provisoire ci seen ndajeek taskatu xabaar yi ñi ngi ñaawlu jàpp gin jàpp Farba Ngom tekk ci kaso bi boobaak tey ñu ne nag buñ waxee ba wax kenn déggu leen dinañ yokk seen i jéego maanaam teg ci ay jëf kàddu yooyu le mi ngi ci yéenekaay bi di Évidence ak Vox Pop ginnaaw Farba Ngom buñ deful nank Abdoulaye Daouda Diallo mi fi yoroon finance mim réew di Sénégal dinañ ko teg loxo yéenekaay bi di L'Observateur ne justice bi mi ngi ci tànku ay liggéeykat yi nekk ci trésor public bu Sénégal ginnaaw ab këyit di lettre goo xam ne premier président bu Cour des comptes moom moo ko bind garde des sceaux ministre de la justice di Ousmane Diagne ci saytu gi ñu def ci ab document bi firndeel ay lubal jëm ci ouverture procédure pénale jëmee ci ay compte bancaire goo xam ne ay ministre laala leen ci ay ministre délégué ba ci chargé des finances yéenekaay Groupe Futurs Médias bi ne enquête boobule buñ ko toppee dinañ jàpp ay hauts fonctionnaires maanaam ay kàngam yi rëy ci mim réew di Sénégal yoo xam ne doon nañ liggéeyee ci trésor ak finance buñ toppee mbir moomu le bañ ko bàyyi Abdoulaye Daouda Diallo mi ñu dénkoon jibaay mim réew di Sénégal buñ deful nank dina bokk ci ñenn naru teg loxo lii xew ci autoroute à péage bi accident yi ak ñenn ñoo xam ne dañ cey def la leen neex lañu bëgg mu dakk yéenekaay bi di Source A ne chauffeur yi gars yi ñi ngi ci seen kaw maanaam teg na leen ay gët bu weesoo karange gin yokk ci autoroute à péage bi gendarme ya fa ne di jaabante wékk nañu ay caméra yoo xam ne dañ naan xullu seen i bët ba képp koo xam ne yaa ngi daw lu ëpp wala ngay def lu ëpp ci kaw tali bi wala naka sudul noonu ñu ngi lay signaler teg la loxo Source A ne loolu lépp moo tax ñu yokk karange ci autoroute à péage bi ci ñi dul sàmmonteeg lu yoon digle ci kaw tali bi ñu ne képp koo xam ne def nga naka sudul noonu boo deful nànk dina la taan benn atu kaso nangu sa permis lu mooy loolu dina la fay loolu toll ci fanweeri junni ci kopparu CFA bon waxee ci dogali ba noppi daane la gunu sax ci la gendarmerie jàpp ab war gaynde ci yoonu jas bi mu doon jalgati man kay li ma jaaxal mooy oto ak turu way gaynde ndaxte war gaynde moom xanaa ku ko def parc an moo war a doon sa arrêt fu war a doon sa arrêt moom daaray alxuraan sëriñ Modou Gueye Pire di daaray internat moderne bu mucc ayib lool ndax day yombalal bépp waajur bu bëgg doomam jàng alxuraan ci condition yu baax yu ànd ak sécurité bu doy ci diir bu gàtt mu mokkal alxuraan mokkal bu rafet boole kook yar gu mat sëkk ak yeneen formation yu ñu koy defal ci biir njàng mi lu ci mel ni français ak anglais tàggat ko itam ba mu jàng diinam xam li ko diinam sant ak li mu ko tere yëpp waaye lii la waajur yëpp doon ñaan daaray internat moderne ànd ak sécurité bu doy ay caméra surveillance ay garde du corps ak oustaz yu xarañ
yu man jàngale alxuraan ak xam-xamu diina ñu amit équipe bu doy buy toppatoo xale yi di leen sang di leen solo yëre yu set fii daal mooy daara internat bi wóor ànd ak xel mu dal ngir say doom ndax nag dafa am ci biir ay chambre yu set ay lal yu baax ak toilette yu mucc ayib xale yi di lekk ñam bu baax ak ndox mu sell mu ñuy naan ànd ak ay docteur yu saytu seen wér-gu-yaram waxtu wu nekk daara alxuraan Serigne Modou Gaye Pire di daara internat moderne bi mucc ayib lool ci taxawaayu professeur Ousmane Ndiaye seen adresse ma nga nekk ca Ndakaaru Ñankurab inscription bi 75000 la mensualité bi 50000 la jokkool ak professeur Ousmane Ndiaye ci numéro téléphone bi 77 536 83 85 536 83 85 daw leen gaaw yóbbu seeni doom balaa nombre bi di mat ndax nag dañuy limiter nombre bi ngir xale yi mën a nekk ci condition yu baax mëne ak daara internat Serigne Modou Gaye Pire bii ku sa doom mënul alxuraan rek yow la neex.